Bayna Gueye tëbal na Barthélémy Dias fële ca mairie bu Dakar kon léegi xam nañu lan moo taxoon ñu doon convoqué Barthélémy Dias fële ca sûreté urbaine dañu ko doon convoqué ngir jox ko notification boobu di ko wan ne yow Barthélémy Dias mënatoo wëy di jiite mairie bu Dakar ndaxte préfet moo bind sûreté urbaine ngir ñu jël kayit woowu jébbal ko Barthélémy Dias préfet fan la sukkandiku ngir mën a bind sûreté urbaine pour que ñu woo Barthélémy Dias jox ko kayit wi préfet Bayna Gueye moom moo ko bind. Bayna Gueye moo bind préfet wax ko ne ko article 277 may na ma en tant que citoyen boo xam si ne damaa fal maire bii di Barthélémy Dias ma bind la yow préfet xamal la ne Barthélémy Dias am na condamnation définitive ngir ñu jële ko ca mairie ba ndaxte loolu xam ngeen ne loi réew mi moom moo ko mayee article 277 boobu moom mayee bu fekkente ne citoyen bi bokk na ci ñëfal maire bi bu maire bi amee condamnation définitive ba nga xam ne nekkatul éligible su boobaa citoyen bu mu neex mën ngaa bind préfet bi dafay am obligation daal di bind maire bi ngir ñu jële ko foofu nga xam ne fa la nekk muy poste de maire bi kon mbir mi noonu la demee Bayna Gueye nag ku ko xamul mooy ki nga xam ne moom la Barthélémy Dias tuumaaloon ci moom Bayna Gueye li mu jàpp ne Barthélémy Dias da koo tuumaaloon ne dafa bëggoon a ñëw taal këram ba tax ñu tëjoon ko kaso ñooñu Macky Sall tëjoon kaso Bayna Gueye ci la bokkoon te la waraloon Bayna Gueye dem kaso Barthélémy Dias mii moo ko defoon Bayna Gueye dafa jàpp ne Barthélémy Dias da koo tuumaal wax ko ne Bayna Gueye daa ñëwoon ngir taal këram ba tax mu dugal ko kaso tey nag àdduna moo doxaat ba nga xamante si ne Bayna Gueye la mu jàppoon ne dund na ko ci injustice te Barthélémy Dias teg ko yàlla daal di teg ci loxoom loo xam ne moom mën na ko koo faje moo tax Bayna Gueye sukkandiku ci article 277 boobu daal di bind préfet xamal ko ne ko man citoyen Dakar wala bokk naa ci ñuy wote ngir Barthélémy Dias nekk maire yoon may na ma bind la yow préfet xamal la ne Barthélémy Dias mii waratul wéy di nekk maire bu Dakar ndaxte dafa am condamnation définitive loola moo waral préfet bind sûreté urbaine daal di convoqué Barthélémy Dias jox ko këyit woowu nga xam ne moo koy wan ne yow Barthélémy Dias mënatoo wéy di jiite mairie bu Dakar li nga xam ne moo jar jàngat ci mbir yi nag moo di ne àdduna nañuy fexe di rafetal nañuy rafetal ci sunuy jëf nañuy rafetal ci sunuy kàddu ndaxte xaj na Barthélémy Dias yëfi démbam moo ko dab tey jëf jëm doon jëf démb ba dugal Bayna Gueye kaso ak wax yu ñaaw ya ma doon wax démb di ko jëmale ci waa Pastef ak Ousmane Sonko loola mooy li ko dab tey man jàpp naa ne Barthélémy Dias am na sañ-sañu tàqalikoo ak Pastef am na sañ-sañu tàqalikoo ak Ousmane Sonko waaye jàpp naa ne amul woon sañ-sañu di yëkkati yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci Ousmane Sonko di yëkkati yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci waa Pastef loola nag mooy loo xamante si ne moo ko dab tey ndaxte bu dee da nga doon yéene nit ki safaan moom itam am na nu muy demee bu safaan ñëwee ci yow te mu mën ca dara mu toog seetaan la xëy na Barthélémy Dias bu fekkoonte ne dafa séparé woon ak Pastef daa di téye làmmiñam bañ a def dara luñ koy xeebee bañ a wax dara luñ koy xeebee peut-être bu yegsee fii mën naa am waa Pastef toog seetaan ne ñoom dañuy xaar élection ñëw bu ñuy gañe Barthélémy Dias ñu gañe ko ci urne bi waaye nag gannaaw danga jëloon saw làmmiñ topp média yi wax ju ñaaw ju ne nga kay wax di ko jëmale ci nit yooyu boole ci tamit jël ab nit tuumaal ko ci moom li mu jàpp ne da nga koo tuumaal dugal ko kaso ci lu dul dëgg du yoon
kooka bu amee arme bu mën a fay ko te muy arme boo xamante ne yoon moo ko may wax dëgg yàlla kenn mënu koo tere mu utiliser arme boobu ngir fayeeku te loolu mooy li Bayna Gueye def ndaxte bu jàppee ne Barthélémy Dias da koo tooñoon dugal ko ci kaso bi tey mu am article bu ko may moom Bayna Gueye mu mën a jëlee Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar bu ko fa jëlee loolu wax dëgg yàlla amuñu lenn lu ñu ciy wax même bu dee man jàpp naa ne Barthélémy Dias waroon na faa mën a toog ba élection ñëw ñu jële ko fa ci ay élection waaye tamit Bayna Gueye li ko yoon may itam kenn mënul taxaw wax ko ne ko Bayna Gueye li la yoon may bul ko def loolu moo tax nañuy rafetal ngir ëllëg